mais gars yi classe entre Akhlou Brick et Ngaaka Blindé nar naa yàq benn sëy d'après ano yi nga xamante ni ñi ngi koy def ci site internet yi ñu gis dafa am benn ndaw soo xamante ni dafa def ano mu ni moom jëkkëram Baba Ndiaye la tudd nee na muy woyantu naan Baba Ndiaye yaa ma gën a xam la si topp biir Ndakaaru nee na jëkkër ji waxul dara ba benn instant mu ni ko jël say bagage nga dem seen kër nee na nag jëkkër yi day téeméer te instant bi dani ko demal seen kër nga toog nee na wootewul kenn ñëwu fa nag nee na loolu moo tax mu envoyé ano bi ngir di ci xalaat nan la war a def mais ndaw si nag bu ko xamee woon noonu nag kon xam naa ne du way bi daal mais nag seytaan dafa bëri doole yal na yàlla saafarawaat seen diggante. Weakness with a matter of time. She did let a weakness make her shut the human. But relentless, I'm stop on it. Why? You work, I'll be shining bright like a diamond. Knows everything you know, go fit to finish. I know be just in it. If you dribble like you when I did know, yeah. Oh, yeah, they must only say. When I be serving what I'm cooking in a kitchen. Me, I go for fire with my motto. And I go be block my way. Me, I go some fire for the house. Mouhatek Dis from Mbacké Bawal moom nag mu jox ñu benn cover bi nag muy Nino A Star from Nigeria moom la jëlaat def ci cover bu nice gars yi léegi bi ci kaw cliquer leen ci ngeen dem seetaan Mouhatek Dis Black Yendo moom it mu defaat comeback jox ñu benn vidéo muy fi ma jaar muy expliquer jaar-jaaram ci son boobu ci gars yi dama leen ngeen seetaan vidéo bi ci compte Black Yendo muy lien bi ngeen di gis nii ci kaw gars yi naka ngeen gisee ndaw si nga xamante ni jëkkëram daf ko yabal mu dem seen kër comme li ma expliqué si début bi rek ndax ci classe entre Akhlou Brick ak Ngaaka ndax jëkkër ji Baba Ndiaye la tudd moom mu woy ci biir kër gi naan ko Baba Ndiaye yow yaa biir Ndakaaru ba jëkkër ji ni ko demal toog seen kër nee na jëkkër ji wootewul yónneewul ban xalaat ngeen ko ci jox ci commentaire yi